waaye bëgg ngaa yegg ci jàmm te kenn du la lor secret bii may bëgg a wax def ko di nga dem ci jàmm di nga ñëw ci jàmm te lenn looy ragal doo ko teg bët waaw doo gis mukk looy ragal waaw lépp loo xam ne bu la gisoon lor la da ngay invisible ci moom maanaam nga doon dox ci àll boo xam dafa bëri gaynde wala ay jaan wala ay segg wala yu ni mel te ñoom buñ la gisoon lor la ñoom duñ la mën a teg bët da ngay invisible ci ñoom day mel ne nekkoo fa loolu secret bu doy waar la bu yéeme booy dem da ngay wax baat yi te pourtant baat yu yomb la lu neex a jàng la ak la xadd jaakum xanaa mooy li nga xam ne ku jàngul xëy na du ko man da ngay wax sakin taki makin taki hamin taki ba leen ko jaawale de ba ngeen ko jaawalee rek mën naa indi leneen classement wu siise gi waxal sakin taki mu naan rakin taki xam nga yooyu bokkul wee juuf sakin taki ak rakin taki bokkul rakin taki moom ni du naw taasu waaw waaye sakin taki laa wax makin taki hamin taki loolu mooy baat yi boo ko juweelee nag mën naa indi leneen waaw léegi sakin taki makin taki hamin taki nga wax ko 3 fois muy ñetti yoon boo noppee nga teg ci yaa hayyu yaa xayyoomu moom itam nga wax ko 3 fois di ñetti yoon yaa hayyu yaa xayyoomu moom itam 3 fois nga koy wax di ñetti yoon boo noppee nga jàng la xadd jaakum ba aaya ba jeex moom itam nga jàng ko ñetti yoon. allo. Weejuuf léegi nag kon boo waxee sakin taki makin taki hamin taki ñetti yoon boo noppee nga wax yaa hayyu yaa xayyoomu ñetti yoon da ngay jàng la xadd jaakum ñetti yoon. lan mooy la xadd jaakum ngeen déglu ko ma jàngal leen ko ngeen man koo enregistré bu ko defee ngeen man koo jàngaat da ngay wax la xadd jaakum rasulun min anfusikum hasiisun alayhi ma hanittum harisun alaykum bil muminina raufur rahimun fa in tawallaw faqul hasbiyal lahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul harsil hazimi loolu mooy la xadd jaakum laqad jaakum rasulun min anfusikum hasisun alayhi ma hanittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul harsil azim moom ngay jàng ñetti yoon bu ko defee nga raayoo dem fa nga bëgg a dem foo man di demit dikk Weejuuf loolu amul ku ko wayoon demit dikk foo man di demit dikk ci jàmm insha allahu taala